الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. ginnaaw biñ jeexalee ci 37e leçon ci safahat min taarixi Sénégal tey jii nag la ñuy dugg ci 38e leçon ci safahat min taarixi Sénégal abdul usur duggoon nañ ci zone Jolof fan la placé ci Sénégal waxoon nañ ku fa nekk buur ban titre lañ koy adressé nan lañ koy ooye wax nañ royaume bi ci loxo kan la sosoo wax nañ ci ban siècle la sosu wax nañ bam sosoo yan zone la cumulé woon ki nga xam ne moo ko sos wax nañ ci ban famille la bokk ak fan la jóge ginnaaw loolu waxtaanoon nañ ci ni royaume bu yaatu woon la boo xam ne bu dëgëroon la doon garder propriété am ak nguuram ak terangam ci képp koo xam ne bugg na ko jëlgati wax nañ ni tooguñ woon mais dañ daan màng di taf yëngal di yokkaat ci seen nguur ba noppi garder seen base ba bi colonialiste yi ñëwee songu leen ak ay armes yoo xam ne yu lourd la yu diis la foofu lañ ko ñàkkee ci 1555 nga xam ne histoire la boo xam ne bu jar noté la parce que am na ñoo xam ne delloo nañ ci ni ci la Maam El Hadji Malick radiyallahu taala anhu judd ko demee ni ko Ahmed Sey su ko defee ba ñuy détruire nag nguur gi daa fekk ki nga xam ne moo fa nekkoon buur ci moment yooyu moo nekkoon Amari Ngoone Sobel nga xam ne moment boobu daa fekk moom moo nekk deuxième buur ci Kayoor waaye ci moom la royaume Jolof daal di tase complètement nag ñu mujj nekk ay pàcc jotoon nañ wax ni kii fa njëkkoon a toog mooy Amari Ngoone mooy Njaajaan Njaay Birama Njéeme Kumba toog na fa nekkoon buur Amari Ngoone Sobel toogoon na fa nekk buur ba ci moom ci lañ ko ñàkkee lan moo tax Jolof ñàkk titram boobu moom la ñuy waxtaane tey moo tax dañ naan tafakkakat impératoratu Jolof empire Jolof toj na ila duwaylaat nekk ay morso wa kaana min asbaabi infikakiha bokk na ci cause yi nga xam ne moo tax mu toj bu njëkk ba infisaalu Kajoor an Jolof mooy séparation wu Kajoor ci Jolof moom Amari Ngoone bi mu ñëwee dafa imposer pour wane ni daal Kajoor daal dafa am nguuru boppam doole boppam royaume boppam benn kon doole ji commencé na manqué bi ko ñaareel xiyaamu xukmi Gelwaar fi Saalum nga gis ni ca Saalum Gelwaar yi dañoo jël ni ñoom itam kenn dootu leen yilifati ajootoon ci maanaam Jolof bi ko ñetteel xasawaatul usra alxaakima fi ma baynahum famille bi nga xamee ni ñooy famille royale bi nga xam ne ñoo daan donnante nguur gi commencé xeexoo seen biir xasawaatul usra alxaakima fi ma baynahum xeex gu ñu doon xeex xaasatan rawatina fi mantiqatu Fuuta rawatina ci biir Fuuta famille bi kenn ku nekk jël sa benn lef dem toog fa commencé ootewu nguur loolu it bokk na ci li nga xam ne tax na royaume Jolof maanaam ñàkk dooleem idaafatan rax ci dolli ila duxuli rijalil ixtilaal ci bi colonialiste yi ñëwee dugg si bi niiraanihim ashadida indaale seen safara su mit muy indi seeni fetal ak seeni ngànnaay wa unfihim ak
bousculer ala shaab ci peuple bi ak aussi teg coono peuple bi yii élément mooy yi nga xamee ne mooy cause royaume di Jolof toj suma baadoo fàtti Amari Ngoone Sobel ginnaaw bi nga xamee ni Amari Ngoone Sobel deena nag ñëw na toog ci chaise bi ibnuhu doomam Samba Lawbe Fall ñëw na toog Samba Lawbe nag moom moo nekk 33e buur ci Kayoor moom toog na ca chaise ba su ko defee wa akkada moo gën a insister anna Kayoor wa Bawol ak Bawol mun fasilaani an Jolof ñoom ñaar dañ leen di séparer ci Jolof kenn ku nekk yor doole boppam kooku moom moo indi boobu àtte kon lii suñ ko xoolee mooy li nga xam ne néewal na doole maanaam royaume di Jolof su ko defee xëy na ñu ñëw rek taxaw tuuti ci capital kaanat ansimatu mamlaka Jolof maanaam capitalu royaume di Jolof mi ngi njëkkoon a nekk fii Teng Ayamal Malik Njaajaan Njaay bi Njaajaan Njaay nekkee buur mi ngi tànnoon Teng muy baasam muy capital bi suma xawalat al ansima ila manati war xoox ginnaaw gi déplacé nañ maanaam base bi yóbbu ko war xoox nga xam ne foofu lañ def muy capital kooku kañ la Ayamal Malik Birima Njéeme Kumba bi Birima Njéeme Kumba ñëwee toog ci jal bi moom war xoox la préféré pour mu nekk capital bi nekk base bi su ma ilaa Madinati Yang-Yang ginnaaw gi capital bi nekk na Yang-Yang base bi ñu def ko Yang-Yang kooku kañ la Ayamal Malik Amari Ngoone Sobel bi Amari Ngoone Sobel ñëwee ci la tànn Yang-Yang def ko muy capital bi kon yooyu mooy capital di baasu maanaam royaume di Jolof kon lii moo nekkoon gëstu bu ñaareel bi ci buntu bu ndaw bi nga xamee ni mi ngi aju ci buntu bu ñaareel bi nga xamee ni mooy ñetti bunt yi tënk téere bi kon fii la ñuy am ak yéen tey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.